ki koy diglu dina bàyyi wax lu dëgg képp ku fi rambaaj bu demee ba gisatul ku koy diglu dana bàyyi rambaaj kon day mel ni bàkkaar yi baree bari ka koy def day am ku ko si dimbali mu door a sotti waaye bu gisutoon kenn ku ko si dimbali da koy bàyyi ci saasi kii wane lu ñaawit moo xam si tere la moo xam si téléphone la moo xam si jëxran la bu demoon ba kenn xoolatu ko da koy bàyyi kon ñun ñii xool ak ñun ñii diglu way bokkaale lan ci kay jëf ju ñaaw jooju jëfam ju ñaaw jooju te bu ëllëgee kat lépp lu nga ko sa teg yow moomu man na ko saa teg bokk na ci fulla ak fayda nag bokk na ci fulla ak fayda akum xel xool la nga war a def nga di ko def xool la nga war a diglu nga di ko diglu xool la nga war a gis nga di ko xool te yem sax loo wurta xool ba àdduna bépp màbboon jëm sa di ko seetaan moo xam si télé la moo xam si téléphone la moo xam jëxran la nga daal di koy wan ginnaaw lépp loo wurta diglu it nga fexe ba bañ koo diglu ndax diglu ga mi ngi rot mbalit mi ngi roñ mbalit mu ñaaw di ko sot ci sa xol xool ga ma ngay root ndox mu tilim di ko sot ci sa xol te yooyu bu yàggee day mujj rey sa xol ba ab safaan rek mooy neex ci yow waaye lu baax soo koy def ak tayel nga say àndal akub coona nit ki nag saa yu yeggee foofa te mooy waxtu wuy jëf ab safaan sawar si lool te buy jëfit lu baax it tayel sa lool di sa yëgub coona day mel ne xolam tàmbali naa yàqu waaye fi ak deewagul nag mën na koo dabaatal waaye bu sa yàggee ba xol ba dee moo xam mi ngi dund moo xam daa àgg foofee rek faatu day mel ni buntu te xeedeem yépp ubbeeku na buntu te xee yépp ubbu te mooy mujj gu ñaaw wala iyaazu billaahi kon nañuy xool ci suñuy bët li ñuy xool ci suñuy bët nañuy sàmmanteeg loolee buñ bëggee sunub xol dund ci leeru yàlla li ñuy déglu ci suñuy nopp nan sàmmanteeg loolee buñ bëggee sunub xol dund ci leeru yàlla li ñuy jëf ci suñuy cër ba juróom-ñaari cër yépp mat nan koy tënk xool ba mu dëppook la yàlla gërëm suñ ko defee sunub xolit ak sunum xel lépp day dund ci leeru yàlla waaye bul xool lañuy xool bàyyiwun xel lañuy diglu lu ñëw rek ñu diglu lu romb rek ñu xool lu nit ñuy jëf rek ñu ànd ca ñoom day mujj sab xol tilim lool lëndëm lool seytaane fu mu jóge man laa jekku jaar la fa ko soob te boobaa doo jekkale nan wattandiku fomi nan wattandiku caaxaan yi tan taqoog zikar jàng alquran qasida salaatu ala nabi képp ko ci def rek sa tey ak sa ëllëg mën naa yéwén te dara du ci yàq yoonu àjjana nag képp ku ci jaar du ñàkk mu ami ay natt waaye natt ci kaw la rek bu àggee sa biir xam ne jar na ko yoonu sawarit képp ku fa jaar man nga ami bànneex ak i nooflaay waaye bànneex ya ak nooflaay ya ci kaw rek la soo àggee sa biir da nga xam ne jëru ko xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatin naaru bi shahawaati dañuy wax ne àjjana ay naqar rek
ak i coono rek ñoo ko wër sawara noflaay ak bànneex rek ñoo ko wër waaye loo ci sóobu aw yoonam boo àggee sa dëkk ba di nga xam ne jar na ko wala jaru ko nan góorgóorlu jàppaat diine ji te bañ koo fawee taalibe gi ñu booleeg sëriñ bi ñu fonk ko te bañ koo sàggane suñ ko defee suñ lépp yéwén te suñ dara du yàq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di sàkkuwaat mbooleem ku nekk jotaay bi mu ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Gare mi ñu ñaar ci téwél ba lépp ñu bëgg a liggéey sëriñ bi